bo fi andul ko dul sonko ñene dem nga ko andul sonko nafiq nga lolu yow ci yow la xewé opposant ne ko go au pouvoir opposant ba paré mu xew 5 ans yi kessa la dafa mën nek 10 ans de fitna ñu nek ci fitna bu ñu forcer lolu ñun ay sénégalais lañ man nekuma ci fitna ba ni may wax ak yow ndax seen affaire yoyu nonu comme genre yu xou mboto la téré wu ñu nan mais ko nga daf ñuy bëgg dépasser wala daf ñuy bëgg fatte fokk ñu remettre len à vos places té sénégalais yi dañu fatte ko wat bu baaxa baaxa baax opposition sénégal musul bëré ni opposant comme yow amul li xam xam gaay ñu ngi sétlu opposant naka jékk dara ñew tombé ci ko africain rek nek nga fi doyal nañ demal xamuñu kuy liggéey continuer dañuy bayyi nga liggéey après nga dem ñuy reccu nan wuy sa buñu sañon de mu ñew nangam nangam ñu loolu lañ xam mais manam opposant sa yu ñewan peuple bi day and ak mom peuple bi wala do deg mukk ay nit taxaw nan ko nono yow opposant bi yow baaxu amul yow yaay premier opposant bu bari ay opposant to lolou dang ko wara setlu nax yi ngay wax ni yeb diko jign état bi yow ya nga fi indi yow sonko ak sa gaay te lolou sey bir wax ding ko wax di nga won gaay nañ bayyi nangam legi nek ci nangam yoy yep yeen ko don def ba pare beug jeul affaire yi diko fatte nit ñi yow respecter suñu intelligence tamit lolou moy suñu combat waye wax yu ñak fayda yi nek ci télé yek radio yek réseaux sociaux su ba ngol di wax na li di saga na ki di xass na ki lolu dañ leni divertir ma bëggon nak ñu reconcentré wu ndax nak liggéey nañu metti na trop metti won na metti na ba légui waye nak fukki wër ak juroom ben mo dess pour ñu egg fi ñu bëgg yegg ci katam yalla xex nak xelay xex doole doga ñew xel moy xex doga ñew doole doga ñew té kenn bëggul xex ñun jamm rek lañu bëgg ci réew yalla def yalla def jamm yalla nañu ko yalla may waye jamm luñuy dox la bëgg jamm téréwul xex bu dé xexa fi seuss bëgg jamm téréwul xex bu dé xexa fi seuss bu dé xex mo lay jox jamm ji nga wara am bu boba diiné sax daf la digël ni da nga wara xex xana sa diiné terroriste yoy lolu mom mëna la wax nga xex né man lolu munti dal do dem muko ci serigne muntaha mbake yalla fi yag te wer mo ñala dem nga xex do dem muko ci papa may ñass yalla fi yag te wer mo ñala dem nga xex do dem muko ci serigne mbaye simansou mo ñala dem nga xex do dem muko ci fenen ak fenen ak fenen ak fenen ak fenen ci kilifa diine yi wala ci église bi ñu ñala demal nga xex goomu lolu ta nak dina la wan ni bëggo jamm say phrase chaque jour ciow mo ci muju dang kay jema ñoddi diko jema neub ni rek kilifa gu mag lañu son wax ne ko diw de mom day julli de waye say mom sak ki sa guddi mo ngi ci barba di nan sangara mu ne ko li nga wax dafa ñaaw wol beutiko mu ne ko diw day nan sangara de waye waxtu julli du ko raw mu ne ko bi mo gën na rafet li nga mujjé sak jour lolu moy nit ñi dañ bayyi xel ci lolu jëm ko def ci bop boy mo gën sa yi ngay def ni té gis nga fukki wér ak nangam yoy nga wax ni mo dess non ñun xam nañ ni loolu mo la fi déssé nga xam loolu nak ah sa liggéey bi ya nga wax naan metti na trop mais négativement tu n'as jamais été positif ini wo fi jamm ini wo fi salam té li ngi fi bëgg non akama yërem ku lay top pour mo am akama ko yërem na ku sa yaay liggéeyul wala ku wéri deug deug ba nga gënë loko ci mbéd mi di xex Thomas Sankara bobu non nga tek non sa bokku na ci li tax nga def ko waye mom dafa am fit au minimum amon na fit ndax bi ñëwé di bombarder bi mu déggé bal yi dafa né man lañ soxla ya nekkon ci biir kèn déwul dafa génn rek ñu assassiner ko marché bi tass ay mais yow da ngay préférer bour boy yi ngay wax ni yépp di junjun ni yépp lañ dem continuer yenn yi ñaaka gëm yalla la ak ragal gu upp waye xex baaxul jamm ci la lepp xaj ñun nak jamm lañu woté diko dox ak ñepp doruñu kenn sagawuñu kenn rayuñu kenn tejuñu kenn te duñu nang kuñu dor wala kuñu tej wala kuñu ray motax limay wax rawati na ndaw ñi xex bu joté rek dañ ko def waye bu kenn yakamti xex bu kenn yakamti xex nañu dox jamm
nek ci liñuy nek te baña fatte lan moy suñu priorité priorité yoy nak la bëgg fatte li priorité yoy motax ma fassiyene bis niki ëlëk dimanche insha rabbi dor tournée nationale bi nga xamné annoncé won nañ ko may wax sénégalais ni tournée nationale bi amul fuy gox fuy commune wala département te nek ci biir sénégal fuñu fassiyene wul tek suñu tank digënté bis niki ëlëk ba mois de juillet 2023 inshallah tournée bobu dafa di lo xamné yeen sénégalais yeen ñu ko laaj inshallah ñong kay xaar waya tournée bobu wax bu tournée bo fa wax dinañ ko détourner inshallah tamit nga xam lolu té sénégalais bu dé man ci la bok man waxuma la ko boy wax melni sénégalais yépp la jox accord pour nga waxal len man waxuma la kay waxuma la duggal sét suñu waxuma la dara kenn waxulako ya ka bëgg défal sa bop té liñ ci bëgg def xam nañ ko bu baax suñu bop yi gëm ñu nalaw ñoo ngi déggal bu baax li ngay wax liñ ci jublu lepp lañ xam ñëwal ñu fassiyene won ko doré région de Matam wala foot de manière générale lol moy néwon suñu yéné waye biñu toggé ba semaine passée suñu mbokk footé nañu nañ leen may ba novembre parce que dañu nekk ci tool yi ci jamono ji té comme man mënatuma reporter tournée bi waxna leen kélo mi sama yaram dafa tang pour won la ni xamul sax poids ak responsabilité limi wut lan la boko xamone deug do waxé ay sama yaram dafa tang di nga am leneen lo wax di nga am ni ma lu jégué ci ak ni mu sérieuxé nga na nga yakamati yow sa yow paré wa sax buñ ko déggé na ñom ko ko dañu am ay damier lo wax ñu né ngay jëm mais dafa wolu bopam motax waye man limay wax ki difa xam nañ limay wax lan la ñi xam xam nañ lima bëgg wax lan la ñi xamul nak ñom duñu xam bi yo ay fouta yi matam yi ni bi yo nga tegg ko ci suuf nga defa ngay tambalé da nga doon pécé guy marissa nya dem na fa ñam na deglu ko afro ñu yegal yeen ngi and rek sur chartol matin ñu ngi ci département bu dagana commune bi ñu wax mbane fi nak moy village bi ñu wax marte guy marissa nya nak dafa ñew ci marche bi nga xamanteni wa village bi ñokoy def ñu nangu sen 1700 hectares ki di ben nar moko nangu ñom lañu joxal ci baram maire bi ak sous-préfet bi guy marissa nya nak mu ngi ni ñew ci programme bi top ba bi daf ko ne dugal parce que programme bi ken wawula ci guma la sañane mom bu jog bi nak ah avertir nañ la nak ken wawula ci programme bi dugal parce que suñu xex meñ ko xexal suñu bop mais ben instant nak guma la sañane mu jëna jog diko gaay altambalé humilier ko guma la sañane nak mom mu jëna jog dem taxaw ci autom bu mu aggé ci auto bi nak bon gaay ne ko nak buñ def fek mu mujj dug ci auto nak tej auto bi ñun jëm nañ waxtaan ak mom en tant que presse mais protocole bi mo le legui comme que gaay bu bu mu wax lay mom day dem xamna fu mu war waxe voilà nga wara poser jox nañ la opportunité so demé man wa dé mais ñu buñu gisé gi ma xaña ñew fi hein wara wax ñi nek do waxé mais mom dina indi contribution mais fañu ko wara wara wax wa ñu bañ ñu ki wax jox wax dañ la wax c'est très simple waxé wu non mais ñu dañ ko gis mu tok ci mbolo fa bu jek jek jox li ngay laaj ni wa kon baxna wa gono ñu mus bu ñu jaay stratégie fofu bo fa commencé won du saf geejji ah da ngay bañ affaire bi fiasco sa bi dama lay jitu sa biir wax yaangi na ay du mu mbaay ak du nangam ak nangam mais lolou ngeen fi bëgg am mom ngeen fi bëgg indi te fi nga ni vraiment nak taluñu ko quoi